Serigne Touba nak digam ak aljana jimu dit ak njabotam ak digam ak sunna gi nga xamne luñ wax ñu ne depo sunna ak shariatul islam yi bi nga xamne moy l'islam mom la bëgg leral nun da no wessu nan sunna ndax nun sunna moy farata ci nun ndax ki nu ne li moy farata moy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te bone la ilaha illa allah te ci muhammadun rasulullah nun xamni wu farata ak sunna shariatul islamiyya limu yamal ci ni ngeen ko meuna waxe moy etat civil ci etat nit ki bu juddo da fay am identité am ay droit am ay devoir lolou mom bu ko deful yon day dal ci kawam nit bu gemul yalla julli wul worul natul asaka ajul makka l'islam mom lim wax ci mom ray su defé lolou nak muccu na ci ray ndax ku ko ray jullit ga ray amul fenn ci alcorane sunu borom digge ci yoyu ma wax wax ne su ngeen ko defé da ngeen dem aljana amna fumu waxé ne de len julli di wor di joxe azaka di ragal yalla ndax yalla ngeen taxé bo leggé ndax yalla la wax mu wax ne de len julli di wor di def mbolem lu len sharia di digal waye lolou su ngeen ko defé man na am ngeen taxé man na am la wax kumu neex vérifier lool té nun aljana lañuy wut sunu borom nak fiñu diggé aljana wax né kuko def ma tabal la aljana daf né da ngay na yaakar né rek dama leen di tabal aljana te sonu leen fokuma tegg leen ay cionna ngeen diko muñ fokuma ay balta ngeen di leen jéggal fokku ngeen di tabé ci lima leen jox té xamné momu leen muy ay jikko yu bari yo xamné mom la sunu borom lim wax né lolé mo leen di may aljana dal waxati ne jënd na ci yeen julit ñi seen aljana lima koy jënde moy seeni alal ak seeni bakkan fofu dafa dal li wax bu wër lay maye aljana amna leneen nit lu ne ci alquran lo xamne sunu borom wax na ne dana maye aljana moy nga fekk nituk yalla kuy lejeel yalla am lu mënta leral ci bopam ndax bopam da koy jégué nga joggé fele ci alba te moy cheikh ibrahim fall rajulun min aqsal madinati ben way bu joge ci alba moy cheikh ibrahim fall joge fele dik mom bu le seigne touba lol te mën ta wax bopam mune ki ken wërta tok ak mom ki les liggey des ko wara jox ki ku ne dala wara gënal sa bop lolé kako waxon ci sayyiduna musa bañ ko ñatamalé ben way joge fele ne len da ngay na wara deglu limuy wax jariñam neeku ci ben intérêt neeku ci té itam da ngay na war lim leen wax ngeen gëm ko su fekké wax na deug lim leen dig da ngeen ko gis su fekké na dafa fenet fen wa du leen wañi dara mok mom lolé la ko ci yalla fayé dako né demal tabbi aljana motax waji né ya layta qawmi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin jéggelé wu koy julli jéggelé wu ko lenen dako jéggelé léral mbirum nit ku bax sunna bi ni wax itam li gëna wër ci sunna yonent bi moy yi may bëggal amna way kat wu teunk li yonent bi da def dafne halaba khandaqa bana wa salakha raqa khata qamma baytan bakhbakha yi yep yonent bi def nako te gisaguma kenn ku bëgg doxal sunna ba jog jëm ci roy dara yonent bi rakkan na ay gat gasan na ay pax tabakhan na fessan na ay gat dakh na ay sir ñaw na ay sir balena ay keur nax na ay dom lu ci ne metti won nako ñu da ko ca fay te gisaguma kenn ku bëgg dunal sunna ba tax nga ne loolu la yaang koy def dund lim dundon ci ay atit kenn neewul yalla may ma dundu lu tolni lim dundon ndax ku ne xeb nga ak dundam kon roy sunna mom lu ñuy wax la waye ku ko doon roy ko ci metti roy ko ci lam dundon ci adina te gisaguma ku ne yow sa borom ma ngi la ñaan bu mu dundu lu yonent bi dundon lolu mo wer waaw kon no ngi sant serigne touba mom gindi nañu tek nañu ci yoon tektalu nu daf ne dugg leen ma yob leen serigne touba di su ko ray di su ko top da ngay dugg ci limu ne mu yobale la wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.